C'est le bon TV c'est le bon c'est le bëggee la voix du peuple soo amee ñaari junni yoo maye mayal ku la neex soo bëggee dégg dëgg jàppal c'est le bon. salaam Sénégal salaam mbokku internet yi Kona c'est le bon TV tey nag suñu vidéo ñu ngi wax rek comme d'habitude chronique bi ñuy def ci actualité dama yeewu gis benn vidéo bu ma seetaan ci net bi par rapport ak actualité yi ci fil électrique yi nga xam ne moom lañ dagg ci train express régional bi ñuy wax TER. tey mu nekk lu ñaaw loo xam ne en primo dañ koy ñaawlu mais c'est pas la première fois acte d'incivisme ak de vagabondage et d'indiscipline di am ci les biens publics ñu ko njëkkee nag mooy ñi yor réew mi ñoo njëkk a salfaañee ñoo njëkk a gàddu àq ak utiliser des fonds publics sur des sur une manière boo xam ne c'est pas normal. mooy ñu dénk la alalu askan nga lekk ko loolu mook ñi scandale bi am ci TER bi rek benn la donc ay synonyme lañ rek mais ñoo bokk même signification parce que tey ki nga xam ne patriotisme nekkul ci boppam patriotisme nekkul ci yaramam gëmul am réewam boppam dong égoïste lay dund il est un gars pessimiste il n'est pas optimiste moom boppam rek nu mu def ba am rek nu mu def ba développer même si c'est au détriment de son peuple même su fekkee ne li muy def c'est contraire à la loi c'est contraire à l'éthique à tous les valeurs yi nga xam ne tey moom la ñu am ñun Sénégal même su fekkee c'est contraire à ça moom li muy jiital mooy envie bëggam te c'est tellement dommage dans un pays ba kenn ku nekk di xalaat boppam loolu lu ñaaw la comme ñun nag ay valeurs la ñuy prôner dañuy wax lu rafet di wax pour conscientiser la jeunesse parce que la manière bi gën a am solo mooy c'est de communiquer avec les gens même ñi nga xam ne dañoo perte de vitesse sax dañoo réer ñu waxtaan rek mooy mën a tax ñu dellusi mais daal ñu ngi ñaawlu jëfin bi ñu jëf sénégalais yi ay sénégalais comme ñun bi ñu def ci TER bi wala sax ay doomu aadama parce que mën na sax bañ a doon ay sénégalais mën na doon ay sénégalais bu mu ci mënti doon rek acte bu ñaaw la mais nag ñoom njëkkeewuñ ko ndax sunu nguur gi ñoo jël alalu askan wi ku mel ni ki nekk Thiès ki nekkoon poste tey waa poste ñu ngi jooy ma am ci lu ma leer naññ alalu askan wi la jël alalu poste la jël salafaañee ko yàq ko politiquer ko ba tey Siré Dia tam nekk poste autant pour moi Siré Dia ma am ci ay preuves yu leer ndax man mii am naa poste compte ñu liggéeykatu poste yu bëri su may xarit lañ te dañoo confié wu ci man ci métit gi ñuy dund seen salaire sax pour ñu jot ci jafe la te poste amul woon benn problème avant Macky Sall di ñëw avant njiit yi Macky Sall di fa teg ñu jóge foofu bii bi Balde ñëw c'est nekkaat le pire kon poste instant yi mu ngi sukuraat ni poste di sukuraatee noonu la yeneen santé baa ngi nii di sukuraat ñuy jël ay enseignants di leen recruter ci ay santé di jël ay maire jaaykatu jën di leen recruter ku mel ne Abdoulaye Diouf Sarr di jël ay nit yoo xam ne dañuy tëdd seen kër man maa ngi audio boo xam ne waa ji poste lay liggéey il a 3 salaires ministère présidence poste ak port te nee na moom liggéeyu ci benn fu mu tëdd lay tëdd salaire am du ko fekk Siré Dia moo ko dugal poste kon donc soo ko comparé ak li gars yi def li bandi yi wala ñi nga xam ne ñoom mooy des gens inconscients def ci TER bi ci câble TER yi te alal dong moo leen si dugal li ñëpp bokk lañ ñëw fekk sàcc ko moog li ministre yi di def benn la rek lu ñaaw la mais dañ koy gis au sommet de la république mooy li ñëpp bokk kenn ni ko dënnix lekk du mujj fenn léegi nag moo waral mooy wàcc rek ba ci citoyens yi nga fekk bien public fii nii gis nañ fi ay nga dem ci pont yi da ngay gis ñoo xam dañuy ñëw di toj pont yi pour jël fer bi pour jaayee ko ferraille ñoom ministre bi dénk keesu nguur gi wala directeur général bi ñu dénk keesu nguur mu lekk ko rek ñoo yem wala sax ministre bi moo gën a yées parce que moom dafa waroon servir d'exemple wóolu la ba jox la alalu réew mi muy président muy ministre muy chef muy PG directeur général comme si mënti doon dañu war a nekk des gens honnêtes Sénégal dafa soxla des gens honnêtes des patriotes pour mën a avancer dëkk bi bañ a nekk ay nit yu égoïste donc di xalaat suñu bopp kese donc kon dañuy ñaawlu actes yi mais actes yi ñu ngi koy gis au sommet de l'État et police ak gendarmerie ñu def seen liggéey ñu démanteler bande bi fu mu mënti jóge ku mu mënti doon ñu jàpp leen teg leen si yoon pour ñu servir d'exemple fii gis nañ fa ay regards ñun APEX bii ñu dëkk rek da ngay gis ay citoyens di ñëw di dindi regards yi di koy sàcc di koy jaayi ferraille pour des muettes da ngay gis benn citoyen sénégalais bu jam benn citoyen sénégalais ngir benn portable bu 20 000 francs da ngay gis ku ñu fekk këram jamate ko ray ko jël alalam loolu moog li xew ci ñu def ci TER bi benn la yàgg nañ ko gis du tey kon donc c'est à la police et à la gendarmerie ñoom nga xam ne seen mission c'est veiller sur la population et leurs biens de jël seen i matukaay def seen liggéey ba jàpp lii fexe tamit ba dootul amati parce que mënoon na nekk une catastrophe
deuxième partie bi nag ma ciy wax ci politique nit ñu fàttee les politiciens dañu fàtt dañu accaparer suñu dund dañu gàddu suñu àq en quelque sorte parce que mënu ma nangu kaa bu mel nii bu toll nii mu am ñu war a na jooy tiit ne lan moo war a egg état d'esprit sénégalais yi lan moo tax mu war a egg si ba di ñëw sur les biens publics lu mel ni terre nga xam ne tey c'est électrique ñaata bakkan ñoo si yéeg nga mën a ñëw toj ko jël fa ay mbir ngir sa propre intérêt ñun dañu waroon nekk di def ay assises di ay réflexion pour xool lan moo indi suñu askan ci lii citoyens yi lan moo tax ñu am benn acte bii ministres yi lan moo tax ñu mel nii lan moo tax koo dénk mu lekk ko koo yaakaar mu wor la koo digaaleel mu wor la lan moo tax loo yaakaar mu tas damay faral dox sama copain yi man leen dañuy dem si télé kii ne sëriñ yi naan leen noo yow loo yaakaar mu tas sëriñ yi foo dem rek dañ naan da ngaa am cat wala loo yaakaar mu tas parce que boo demee dëkk boo xam ne loo yaakaar mu tas parce que koy ni ngay digaaleel yëpp ay waxatu duñu wax dëgg loolu moo tax loo yaakaar mu tas tey boo demee ci yeneen dëkk yi loo yaakaar du tas boo demee ci occidentaux yi sama copain yi nekk ci tubaab yi mais ñu seen yaakaar tasul ñu ngi bu ñu liggéeyee ba weer dee dañ leen di fay suñu digaaleeg seen i morom dañ koy jëflante parce que dëkk boobu dëkk droit la soo digaaleeg sa morom defoo ko yoon day faj amul ay demal da jalaaxee boo demee maa la fa ëpp doole ba Sénégal fii dañ lay tooñ tëj la wor la yey la parce que y a pas de justice y a dafa am partout ci dafa am li nga xam ne mooy corruption kon Sénégal dañu waroon toog di xalaat lan moo waral yii di fi xew lan moo dal suñu askan question bi gelwaar laa joon lan moo se poser des questions toog xalaat est-ce que jotul ñu ndëppal réew mi lan moo waral léegi nga gis benn nit ñëw taxaw ouvertement ne waa Yewwi Askan Wi ñoom ñoo dagg ñoom ñoo saboté li nga xam ne moom mooy train express régional bi c'est scandaleux c'est catastrophique gars yi est-ce que mesure ngeen léegi lan man je me pose la question léegi police ak gendarmerie ñoom am seen dañu war a jàpp am nañ suspect seen premier suspect tey te seen yitte lan la war a doon muy dem jàpp ji kooku yëkkati kàddu yi sur la voie publique ne waaye Yewwi Askan Wi pour seen intérêt bopp rek ñoom ñoo ñëw dagg kaabul yooyu pour lan pour taal dëkk bi pour yàq dëkk bi pour rey des honnêtes citoyens mais c'est scandaleux c'est catastrophique nan la doomu aadama mën a xalaatee nii léegi nag moom dañ ko war a jëli si c'est aussi bu fekkoon opposant la wala mu bokk wala mu bu nekk citoyen bu taxaw opposant wala nga nekk koo xamante ni rek comme man sama genre yi taxaw yëkkati kàddu yi tey du ma fanaan dañ may jël si ne ma kaay ko naa merci beaucoup yow rek lañ doon wër comme yow am nga xalaat ne ñii ñoo war a def kaay indil ñu ay preuve sinon ñu denc la ci kaso bi kon maa ngi ñaan police gendarmerie bu fekkee ni ñun on est dans un état souverain on est dans un pays de droit comme ni ko jaayee nguur gi di waxee on est dans une république la force reste à la loi ngir yàlla ala yonante bi kooku def conférence de presse xam lu mu def ne waa Yewwi Askan Wi ñoo jël yónni ay nit wala ñoom ñoo dem dagg câble yi moom nu mu def ba am ko te yéen police gendarmerie amu leen ko déjà moom kon génie la expert la wala boog mu bokk ci mbir yi wala mu xam ci dara lu mu ci mënti doon dem leen jëli ko ñu dimbali ñu bu dee waa Yewwi la ñu jàpp leen tëj ci kaso bi bu dee du waa Yewwi ñu jàpp ko moom tëj ci kaso bi bu dee ñeneen la tamit ñu jàpp ñeneen tëj ci kaso bi moom bu dee du waa Yewwi ñu jàpp ko tëj ko pour diffamation ak injure ak sosal ak yëngal am dëkk maanaam atteinte à la sûreté de l'État lañ koy xawma appel à l'insurrection parce que li muy woote ni crime la accusation la intoxication la encore une fois soyons sérieux mais ce pays est une farce man je pense que ce pays est un malentendu parce que li mu fiy dégg c'est catastrophique problème bu toll nii am ngay citoyen sénégalais amoo lenn looy xalaat lu dul di ko jiin ay gor comme yow génn taxaw nañ waa diw waa Yewwi Askan Wi ñoo ko def parce que dañoo bëgg a taal réew mi léegi qu'est-ce que waa Yewwi Askan Wi lan la ñuy gagné ci loolu léegi man je ne suis pas la justice mais comme j'interpelle la justice ñu dem jëli waaju ñu dimbali ñu parce que man j'ai tellement envie de savoir que yan nit yu bon yan ébouche d'homme yan nit yu ñàkk patriotisme à ce point ñoo mën a def lu ñaaw lii ci terre bi man j'ai tellement envie de ma xam kan mooy coupable bi kon damay interpeller état damay interpeller je pense que la justice du moins parce que l'état et la justice c'est pas la même chose donc donte Sénégal nag neexut a xàmmee parce qu'il y a pas de séparation des pouvoirs nguur gi mooy taxaw jël ay décisions gars yi exécuter mais la justice la justice doit être autonome doit être moom boppam boog en quelque sorte kon justice bi jug leen ngeen def seen liggéey kii jóg taxaw yëkkati kàddu yu diis yu rëy yii ne ay nit ñoo def lii dem leen ngeen jëli ko mu génnee ci ay preuves ñu jàpp ñu def lii ndax ñu mën a servir d'exemple sénégalais yi aussi maa ngi leen di ñaan yéen citoyens sénégalais yi lu bon kenn du ko fayee ko lu bon nguur gu ñàkk a tegu ci yoon
ay ministre yu sàcc alalu askan wi ay doomu ministre doomu maire ku mel ni doomu Mansour Faye nekk 94 ans la 94 la juddu tey mu nekk milliardaire yor ay ferme yor sunu alal di ko fowee mu metti ci xol neexul ñuy dee ci géej gi ministre Macky Sall sax duñu jaale jeunesse bi dañuy dee ci géej gi du def sax jaale ñu waaye bu kenn deewee Europe wala France mu bind tweet daal di jaale Macron ñun ay plus de 400 et quelques personnes di dee ci géej gi ñu taxaw nañu da ngeen a xaru on est frustré sonn nañ ñun jeunesse bi amuñu repère suñuy avenir leeratu waaye bu mu tax ñu doon ay nit yu bon bu mu tax ñu doon ay nit yu violent bu mu tax ñu doon ay nit yu raté nañu doon gën doon te ay gor ndax nattu alalu jullit la nañu doon ay jullit te gëm nattu yi te li ñu war a génn di ko sàcc wala di ko dee ci géej gi bu amee injustice ñu génn ko xeex ko ci mbedd parce que seule la lutte libère. Donc ñuy génn di xeex luy injustice bañ di daw suñuy responsabilité bañ di làqatu ci gains wala ci drogue bañ di làqatu ci agression pour faj suñuy bopp bu dee yow ku jigéen nga bañ di làqatu ci ay prostitution wala nekk ay influenceuse di dem si Dubaï di naa lekk seeni ginnaaw kër il faut que ñu am nekk ay exemple xeex ba mën a génnee suñu am dëkk ci lii parce que ñun ndaw ñu rek ñoo mën a génnee réew mi ci lii waaye bu dee bu méttee mu nga daw buy neex du la fa fekk bu dee bu méttee nga salit buy neex du la fa fekk nañu bàyyi alalu askan wi ñuy jël nañu bàyyi ñun suñu biir ñun honnête citoyen di agressé di reyante suñu biir nañu bàyyi di sàcc ay deniers publics fekk ay train wala fekk raay wala fekk pont wala fekk égout regard nga dajji ko jël ko yóbbu ko jaay ko am ci benn moonin nga lekk ko waroo nekk ko tranquille loolu il faut que ñu dindi loolu ci suñu biir ñun les sénégalais nguur gi lu mu bon c'est à nous de se battre pour mën a am république de valeur ñun ñoo war a xeex ñun ñoo war a bu ñu abandonné nañu xeex parce que la récompense est au bout de l'effort man li may woo jeunesse bi mooy ñu xeex ba am liberté ñu xeex ba am développement ñu xeex ba am ay njiit yu baax ñu xeex ba lépp lu askan bi moom ñu delloo ko lu xeex ba suñu avenir daal di assuré bu dul ñun di suñuy doom parce que àdduna lool kese la il faut se battre pour avoir la liberté parce que ku la ëpp doole toog sa kaw di la duma wàccu ma yaa ngi may gaañ tax nga mu baal la ku la ëpp doole toog sa kaw di la duma wàcc ma yaa ngi may gaañ tax mu baal la gars yi vidéo bi tey loolu la woon ngeen di liker tey aimer tey partager C'est le bon TV c'est le bon